الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. kon tey dañuy ñëw ci darsu bi ginnaaw buñ doon jéggaloo retard yu bari yëpp am waaye nag du suñu coobare léegoo léeg ñàkk jot rek moo koy waral. mu ne faslun lii aje fasale ci wax la li solaati ñeel na julli nuurun leer azimun bu màgg boo xam ne tusriqu dana mu jollee bihi leer googu xulubul musallina xoluway julli yi. nee na julli am na benn leer gu ci nekk goo xam ne day jollee ci xolu ñi nga xamante ni ñooy julli wala yanaaluhu du xam leer googu illa al xaashiuuna dara way toroxlu yi. julli leer googu nag ñi nga xamante ni bu ñuy julli dañuy toroxlu di yëg seen borom ci jaamu gi ñooy am googu la leer ndax bu ñu waxee jullikat dëgg mooy kuy toroxlu. alquran wax nañu qad aflaha al muminuun allazina hum fi salatihim qaasiun. kon nekkul ne jullit yëpp ñoo texe waaye jullit yi nga xamante ni bu ñuy julli dañuy toroxlu ñooñu la wax ne ñoom texe nañu. fa ida atayta boo dikkee ila solaati jëm ci julli fa farrix na nga feexal xalbaka sa xol min ad-dunya ci àddina wama ak lépp loo xam ne fiiha nekk na ci àddina. boo ñëwee ci julli da ngay feexal sa xol ci àddina nga soxla woo suñu borom tabaraka wa taala ak lépp lu nekk ci àddina rek yow bul ko xalaat bul soxla dara moo xam alal la wala ay doom bu leen soxlaal na nga jublu sa borom. wastaqila na ngay soxlaal bi muraqabati mawlaaka ci fugluwanteeg sa borom na ngay fuglu sa borom mel ni yaa ngi koy gis. boo jàpp ne mën ngaa gis ci borom nga jàpp ne mu ngi lay gis boobaa tamit da nga ko rafetal. alladi borom ba nga xam ne tusalli des na julli li wajhihi ngir jëmmam da nga fuglu borom bi nga xamante ni moom rek moo yeeyoo jaamu moom rek moo yeeyoo julli ngir moom. waataqid na nga fas anna solaata na ko julli xusuun toroxlu la wa tawaaduun ak toroxlu. bu ko defee nga fas sa xol xam ne julli daal mooy jaam bi yëg ne moom ak jaam la ki muy jaamu buur la bu màgg bu xeeyoo jaamu yeeyoo màggal gu nekk yeeyoo na ko. lillaay ñeel suñu borom subhaanahu tudd naa ak sellam bil qiyaami si taxawaaya war rukon yi ak rukon yi wa sujudi ak sujudi. màggal googu nag di xam da ngay fexe boo taxawee xam loolu boo rukon yi xam ne borom bi moo yeeyoo màggal boo sujootee kasaalika ndax boo sujootee sax rawatina la ñu war a wax ndax nit buy julli taxaw nit ku julliw dana koy def di nit buy julli sëgg nit ku julliw dana koy def di waaye nit ku sujoot te daful dara loolu moom en général bariwut waxuma amul mais bariwut kon sujoot yàlla rek moo ko yeeyoo kon boo ko defee da nga màggal suñu borom tabaraka wa taala. wa ijlaalun ak màggal wa ta'zimu ak màggal bu ko defee da nga màggal borom bi tabaraka wa taala. lawu ñeel ko moom kii julli bi takbiri si kabari wa tashbihi ak sàbbali. buy kabar mu yëg ne borom bi ku màggal la ku ñu war a màggal la buy sàbbal mu yëg ne borom bi ku màggal la ku ñu war a màggal la. wa dhikri ak siikari ak loo xam buy jàng alquran tamit kadhalika mu yëgee ko noonu. mu ne fa xaafis da ngay wëtt ala solaatika si sa julli fa innaha naka julli a'zamul ibadaati moo gën a màgg si jaamu yi. mu ne na ngay wëtt sa julli bu baax ndax julli moo gën a màgg si jaamu yi. na ngay wëttu laab ga wëttu adaaga joxe ga si waxtu yi na nga koy wëttu bu baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lu ñuy njëkk a réglé si jaam ëllëg yowmal xiyaam mooy julleem. bu julli gi baaxee lépp dina baax waaye bu julli gi baaxu tamit leneen lu nekk du baax. mu ne wala tatruki bul di bàyyi cheytaan yalaabu muy foxee bi qalbika sa xol wa yazgaluka mu lay soxlaal an solaatika wali sa julli. bul bàyyee saytaane muy foxee sa xol mag mu añaan la mu yàqule bëgg kum yàqaale. léegi nag yow booy julli boo naafaa rek moom day nekk ci sa xol di la xalaat looloo xamante ni kuy julli war na koy wëttandikoo xalaat. wala tatruki bul di bàyyi cheytaane yalaabu muy foxee bi qalbika sa xol wa yashqaluka mu lay soxlaal an solaatika wala sa julli xatta tat misa ba dana mu mërmëral qalbaka sa xol wa yaxrimaka mu lay xañ min lasati anwaari sola si bànneexu leeru julli. bu ko defee moom seytaane leer gi nga xamante ni kuy julli moom lay am si xolam di yëg neex-neex boobu moom la lay bañ yow nga am ko parce que loolu ku koy am da nga dem ba doo talati mooy
doo talati yenn caaxaan te seytaane bu sañoon ñun ñëpp di mooy yàlla chaque jour. fa alayka maa ngi lay dénk bi dawaamil xusuu'i si taqoo toroxlu fiiha si julli maa ngi lay dénk booy julli na nga toroxlu bu baax yëg suñu borom ba julli gi yegg fa innaha naka julli tanha dana mu tere anil fahshaa'i si ñaawteef wal munkari ak lu ñu sib julli de dana tere nit lu ñaaw ak lu ñu sib alquran moo ko wax julli bu rafetee rek nit gi dina dab ndax diggante tusubaar ak takusaan ku rafetal julli sellal ko teewlu borom bi dana ruso mooy si diggante tusubaar takusaan ak timis diggante boobu boo rafetale takusaan gi doo ñemee mooy si diggante takusaan gi ak timis diggante timis ak gee boo ko sellale diggante timis ak gee gi doo ñemee mooy kanaa sëñ bi nee na woon kanaa boo jullee gee nag dam na la wi moo tax boo yeewoo fajar julli gi boo ko teewluwoo mën na laa sàmm ba tusubaar moo tax julli gu baax ku koy def mooy moom da nga koy dégg rek waaye yow dee soo ko man parce que sa cëri sax ñoo dul am jot boobu fa alayka maa ngi lay dénk bi dawaamil xusuu'i si taqoo toroxlu fiyaa si julli fa innaha naka julli kat tanha dana mu tere anil fahshaa'i si ñaawteef wal munkari ak lu ñu sib bi sababil xusuu'i si sababu toroxlu waaye nag mu tere la loolu day fekk booy julli ngay toroxlu fiyaa si julli bi sababil xusuu'i si sababu toroxlu fiyaa si julli fasta'in na ngay dimbandikoo billahi suñu borom innahu naka borom bi tabaraka wa taala xayru musta'anin moo gën si ku ñuy dimbandiko na ngay dimbandiko suñu borom nag ndax moom moo gën si ku ñuy dimbandiko da nga ñaan yàlla mu wëttal la sa xol ba seytaane bu mu la ko yàqal da nga ñaan yàlla mu may la dëgër laay koo xamante ni da nga mën a toroxlu si julli gi wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin ba beneen yoon incha allah